Sénégal jërë ngeen jëf président Diomaye jërëjëf sa premier ministre Ousmane Sonko nuyu naa la gouvernement Sénégal yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu ndawi réewi Sénégal président Diomaye xoolal lii lépp ndox la gis nga géej gi ni mu mel géej gi xale yaa ngi ciy tàmbalee dugaat te li tax xale yi di ci tàmbalee dugaat commencé ñàkk yaakaar ju tas moo tax ñu tàmbale fee dugaat amoon nañu yaakaar nag amaana ba léegi seen yaakaar tasul waaye waxal ci xale yi ndax gis nga ndox mi kenn mun koo téye géej dafa am doole mool yi nuuru ci biir xam nañu doole géej déguerpissement bii ñu commencé moo commencé indiwaat xale yi di dem ci géej gi naam déguerpissement war na ñu ngi leen ci encouragé waaye li gën da nga xam ni moo taxoon ñu jële fi ñi fi nekkoon ngir yaakaar ju tas ci ñoom mooy ambulant bi nga xam ne nii dafa yor ay bagage am wala marché tablier bi nga xam dafa teg fu mu wër ta teg tablier am di jaay nga bëgg ko faa jële naam yoon la dafa war a jóge ndax fi piéton bi war a jaar kenn wuru faa teg tablier di jaay waaye nag pexe ñàkk pexe moo tax ñu teg fa seen tablier di jaay kon wutal leen pexe état day wutal ndawi réewam pexe ndax ñëpp état mun leen a jox xëy état mënut a jox ñi am ay diplôme xëy jox ñi nga xam ne amuñu métier am xëy mënut a nekk ñi nga xam ne ñoo wutal seen bopp liggéey ñooñu da nga leen di accompagner encourager leen xale yi nga xam dañoo daaj ay tablier nekk ci fi nga xam ne ni xëy na dañ koy tere jaaduwul waruñu faa nekk nañ leen wutal pexe bala ñu leen fay jëlee nañ leen wut fu ñu leen yóbbu ba bu nu amul fu ñu leen yóbbu na état wut budget bu doy dédommager leen ñu dem wutali seen bopp fu ñu leen yóbbu mais xëy rek ni nit jógal mu jóg amul pexe ci géej gi lay dugg gis ngeen déguerpissement bi mu commencé ak léegi ndaw yaa ngi tàmbali demaat ci géej gi te ñu ngi dee ci biir géej gi te bakkan kenn du ko fowe bakkan pour jaamu yàlla la mais kenn du ko fowe bakkan pour liggéey la mais kenn du ko fowe mais nit nag bu demee ba amul pexe day xool la fa sës mu def ko pexe te xale yi ci bëree pour ñoom li fi sës mooy dugg ci géej gi nag gis yéen a ko gisal seen bopp luy wan bato di wan gaal bu dee nit tàbbee du jar a wax kon président Diomaye message bii sa ndaw réew moo la koy lancé waxal ci xale yi dugg ci géej gi waxal ci xale yi dugg ci géej gi wutal ñëpp mu xëy munta nekk bi nga fi nekk ak léegi yàggagul naam yaa ngi tàmbalee def ay jéego sunu yaakaar mu ngi gën a yokk ci yow jërëjëf ñu ngi lay ñaanal waaye doyul ndax nag fas lu mu daw du tee ñu làbbali ko li ñuy def nii mooy fàttali la say dige ndax nee nga woon ndawi réew mi bu ngeen ma falee dinaa leen wutal am xëy ñii fi nekk nii danoo télé comme que jëlee nañ fi ñii fi nekk nag andi leen yéen wane leen seenu man yéen seenu man nag fi ngeen koy tàmbalee mooy ci ndawi réew mi ngeen koy tàmbalee bu leen seetaan ndaw ñi ñu dugg ci réew mi ndax am réew ay mag duñ ko tabax mag amul kattanu tabax réew ay ndaw ñoo koy tabax bu fekkee nag ndaw yi dañuy dugg ci gaal yi dem di dee ci gaal yi Sénégal du gaaw a tabaxu te wóor na ma ni président Diomaye wóor na ma ni sa premier ministre Ousmane Sonko avec son gouvernement réew mi tabaxu rek ngeen bëgg comme que da ngeen a bëgg réew mi tabaxu nag téye leen ndaw ñi ak seen fukki loxo encouragé loo ndaw ñi fexe ba ndaw ñi duñu dugg ci géej gii waaye xam ngeen ni géej gii yéen a ko gisal seen bopp géej